histoire bi paa bi daa demoon ci benn restaurant pour wut liggéey ba mu demee ñu toggaloo ko mu togg patron bi daal di essayé mu lekk pare ne waaw yow mosuma koo lekk yu mel nii mosuma koo lekk maa ngi doog a lekk yu mel nii li ko togg yaa toggal sa bopp saa daay retaan ne ko waaw maa ko toggal sama bopp ne ko soo ma jëlee sax mën naa toggal yeneen plat yu gën a neex yii nii ay plat yu bëri am naa ko saa ne ko waaw man de kontaan naa si yow bu dee lii lépp yaa ko def moom jàppal ni kon liggéey bi am nga koo pare mais balaa boobu tax ma xool sa CV bi ba pare mu jël CV bi commencé xool di lire xool foofu bu baax a baax dem si yàgg paa bi ne ko monsieur ba jàmm yàgg nga si RD saa ne ko déedéet damaa gis ne yow danga mos a dem prison quoi mos ngaa dugg prison mu ne ko waaw mos naa dugg mais affaire bi nekkoon lu garaaw quoi nekkoon lu garaaw ne ko loolu sax nekkul temps yi loolu yàggoon na loolu sax mais instant changé naa bu baax a baax saa ne ko yaa nga ne yow instant naa la gëm saa daa xool day tiit mu ne ko dootuma la gëm quoi mu ne ko criminel boo ko nekkee tey criminel ngay màggalee monsieur bi ne ko saa bi lay changé naa bu baax a baax nit kenn ko ci si passé ne ko saa gars yi mën nañoo nekk xale daal kii mais màgg changé lekk patron bi ne ko saa ba la caaxaani waaye mënu maa jël nit ku mel ni yow ab criminel nga jugal génn saa naa ko jàpp ngir yàlla monsieur jàpp si ngir yàlla mu ne ko ngir yàlla damaa soxla liggéey bi jàpp si mu ne ko génnal fii waay saa ne ko monsieur maa ngi jégalu maa ngi ñëw dem foofu la jigéen daal di dem saa di ko xool en foofu nag la saa ñëw daal di ñëw si bureau borom restaurant bi daal di fëgg mu ne ko duggal mu ñëw daal di toog mu ne ko est-ce que liggéey baa ngi baax fi mu toll nii saa ne ko waaw lépp a ngi dem de mu ne ko tey xel damaa naroon jël benn employé mais damaa xool ni moom ab criminel la quoi damaa xool casier judiciaire ma gis ko ni kii moom ab criminel la mais dama koo dàq mu dem yoonam xeer waa ngi ma sànni si bàyyi bi léegi patron ne la moo tax nga dàq ko léegi bu ko mën a togg nag du loolu dong moo si am solo ñun ko mën a togg la ñu wër lu tax nga dàq ko saa ne ko léegi ko dañ kaa jàppoon prison la laa la wax mu ne ko genre nit ñi mënuñoo liggéey ak moom criminel boo ko nekkee sa gone moo ngay màggalee léegi patron daa xëy dagg ne ko déedéet yow li nga wax noonu amul fenn nit ñi mën nañoo changer à tout moment mu ne ko bul si nit si démb tax ma wax la benn anecdote man maa ngi nii temps ma nekk xale yàgg na loolu il y a 5 ans loolu nag dañ maa arrêté woon ma nekk prisonnier taman xeer ma defoon sax garaawul benn erreur bu tuuti laa defoon ñu daan yóbbu prisonnier mais ma demee prisonnier maa doon togg añu prisonnier yi ñëpp maa doon toggal mais moom xamul nu muy toggee affaire yi mais dafa am benn prisonnier bu fa nekkoon koo xam ne dafa mënoon a togg moo xam jàngal nu muy toggee affaire yi ba mun ko ñu doon gën a continuer di gën a yàgg affaire day dama nekk toggkat bu mag a mag moo tax ba mu génnee ba ma génnee ma ñëw daal di commencé daal di wut sama restaurant bopp foofu nag laa commencé di liggéey ba egsi fi ma egsi nii ak samay employé yaa ngi gis man jaar naa si man am ab criminel laa woon mosuñu maa tëj prison waaw mu ngi noonu nag kon ni ko gisee nii nag damaa dem ba changé nekk nit koo xamante ni nit ku baax la saa ne ko kon jaar nga fii yëpp man de xamoon ma si dara maa ngi jéggalu bu baax a baax li ma wax sànq sax mu ne ko maa ngi métti bu baax a baax saa ne ko amul problème mu commencé na xool sànq sax ba kay ñëwee ne mu ngi ne ba mu ñëwee dama ko dàq génn ko sa biir ne ko xoolal sax dama judd dem wooyu ji ko moo gën a simple quoi paa bi daal di kontaan grand bi nag ba mu génnee ñëw istiwaa ji daal di ko woo ne ko saa daal di koy jépp mu xool ko xool jépp bi quoi saa ne ko maa ngi jégal si façon ma la traité sànq maa ngi jégal bu baax a baax saa ne ko amul problème baal naa la parce que lii tàmm naa ko quoi fu ma dem li leen may wax mu ne ko wax nga dëgg nit ki mën koo jugé si dee moom ne ko parce que nit ki au fur et à mesure mi màgg mën naa dem si yàgg mu commencé yedd boo xam daal di commencé changé mu ne ko yaakaar naa bëgg naa laa jël na fi mu toll nii sama daal di kontaan mu ne ko est-ce que bëgg nga ko liggéey ba léegi mu ne ko waaw bëgg naa liggéey ba léegi est-ce que naxoo ma saa ne ko kontaan naa bu baax a baax je vous remercie bien sûr bëgg naa liggéey bi li ma sama deuxième chance merci beaucoup saa ne ko amul problème xanaa présenté sama patron mais foo na saa tourné ba gis patron bi sa waay dafa mel ni daa xamee patron bi fenn foo tam patron bi xool ko mel ni da koo xamee daal di commencé xalaat temps nekkee prison li ko te moom ba mu nekkee prison ko noonu doon ñëw di pësale moo ko doon jàngal togg ba dem mu mën a togg di ko wan ni ñuy toggee moom moo tax ba dem ba mën a togg normalement daal di mu xool ko day xaar la daal di kontaan ne Angelo daal di ñëw rek ne ko ci yàlla lii moom mënu ma koo gëm moom waa ji tam ne ko kër ñu daal di lonkante daal di kontaan bi ne ko gën nañoo gisante di ko wax saa ne ko est-ce que yéen ngeen xamante mu ne ko waaw mu ne ko kii nii moom laa doon wax sànq moom moo jàngal li ma xam lépp moom ko jàngal patron ne ko bu nekkoon ni kii nii du ma estimé saa ne ko déedéet daal di kontaan saa ne ko maa lay remercier bu baax a baax yaakaar naa sama àdduna ba mel ni mu ne ko non man maa lay remercier pour occasion bi ma jox pour ma mën a ñëw liggéey parce que liggéey bi ma jox nii mën na la sama àdduna kontaan naa bu baax a baax
fii nag la vidéo bi jeexee waxal li nga jàng si histoire bi dans les commentaires da nga abonné am na yeneen vidéo yi ñëw yi daa xëy nii incha allah.